Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées. mu ñoo dajoon ngir fas biile sëy ndaxte sax bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne nag jot nañu ko dégg jot ko ca mbir moomee ñu ngi xamal nag soxnaam soosé koo xamante ne nag doomu Sénégal la waaye nag mu nga nekk fa nga xamante ne moom mooy ca réewum Angleterre loolu tax sax ba li nga xamante ne nag moom mooy takk gi fekk ko fii nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal mu nekk nag loo xamante ne ni ñu ko waxee ni ki démb lañ ko doon amal ca Petit Mbao animateur ba jamono jile nag gis nañ photo ya daal di koy fësal daal di koy def li nga xamante ne moom mooy statut waaye tamit gis nañ photo yi ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy site internet yu bëri daal di koy reprendre ñu ci gis nag soxna soosé sol ab robe yor ay fleur di wane nag mbégteem ànd ak xaritam di ab photo wu mu nekk nag ab mariage boo xamante ne ni ki démb la am dañ koy ñaanal rek heure ménage di ko wax nag sëy bu barke ànd ak njaboot gu barke moom animateur bi nga xamante ne moom mooy Padros Mbaye neenu mariage boo xamante ne def na coow fi nga xamante ne moom mooy ci doonu Sénégal ndaam jot nañu sax tàmbali li nga xamante ne moom mooy avant-goût jëm ci bile xew waaye nag daal dinay jot a jur li nga xamante ne moom mooy coow ci réew mi mu nekk nag ab mariage boo xamante ne nag week-end bi ñu dëgmal la fas yéene am gannaaw rek ba ñu amalee li nga xamante ne moom mooy anytime ba week-end ba la ñu génn mu nekk nag loo xamante ne moom la ñuy woowee jamono ji ci réseaux sociaux yi xew de l'an maanaam mariage de l'année boo xamante ne nag gis nañ ne millions yëpp bëri na lool ki nga xamante ne nag moom mooy maître Nafissatou Diop moom mooy fas yéene nag jël doomam bu góor daal di koy may soxna ki mu koy maye nag du kenn ku dul doom ci ki nga xamante ne moo fi nekkoon promoteur bu mag ba di Petit Mbay jamono jile nag mu nekk ci réewum France moo ko njabootam moom la nag ki nga xamante ne moom mooy maître Nafissatou Diop fas yéene nag may ki nga xamante ne moom mooy doomam mu nekk nag am mariage boo xamante ne nag ñu ngi koy xaarandi fii ci diwaanu Sénégal gannaaw rek ay xew yoo xamante ne nag jot na fa xew ñu fay tudd am million yu bëri lool nee nañu nag xew bi nag moo fas yéene nag jéggi dayoo ndaxte nag gis nañ ni ku nekk dugal na ci loxoom ñu mën ci tudd soxna Bali Mbacké mu Serigne Mountakha ki nga xamante ne moom mooy première dame bu Sénégal di Marième Faye Sall bàjjan soxna di doom ci ki nga xamante ne moom mooy Mbacké yu fay ak yeneen i célébrité yoo xamante ni tamit daan nañ leen di tudd ci mbir mi te saa bu ñu xewle nag fii ci diwaanu Sénégal vidéo yi bari lool ci li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi jamono jile nag ndawtal yooyee ñu mën cee tudd nag nee nañu juróomi million la tàmbalee jàpp ñaar fukki million mu nekk nag ay ndawtal yoo xamante ni jaaxal na lool askan bu Sénégal ndaam xew bi ñëwagul sax waaye nag yéenekaay yu bëri daan nañ ciy wax suñu naataangoo yi kawteef ñoo biral yooyu xibaar ci bésu tey bi nee nañ nag jamono jile ki nga xamante ni nag moom mooy maître Nafissatou Diop encaissé gum na lu toll ci ñaar fukki million ci suñuy koppar samedi bi ñu génn la nag jotagum dajale yooyu koppar gannaaw rek cérémonie li nga xamante ne moom mooy anytime ba ñu doon amal ñu gisoon si nag géwél yu bëri lool ku ci mel ni ki nga xamante ne nag moom mooy Alassane Mbaye Ndey Diouf mu Serigne Fallou ak ñeneen ñoo xamante ne nag tudd nañ leen ci li nga xamante ne moom mooy ndaje moomee nee nañu sax xale bu jigéen boobee nga xamante ne nag dañu koy takk xarit la maanaam rek moom mooy meilleur ami ki nga xamante ne moom mooy Zeyna Ndour ndaxte moom Zeyna Ndour moomee sax gisoon nañ ko ci li nga xamante ne moom mooy ay vidéo yoo xamante ne nag mu nga demoon ca anytime boobee nekk ca doon wane mbégteem ci li nga xamante ne nag moo jot a xew ci boobee anytime nee nañ nag mariage ba ñu ngi ko jàpp 23 décembre bi ñu dëgmal mu fas yéene nag am fa nga xamante ne moom mooy ca kër maître Nafissatou Diop jamono jile nag nee nañu mariage ba jamono ji nag moo tegagum tànk ndaxte nag bu ñu fàttalikoo ki nga xamante ne nag moom mooy bàjjen soxna Faye ak i sëram ba ñu doon rek def li nga xamante ne moom mooy seen cérémonie maanaam rek ñaari doom mbak yu fay yi nga xamante ne nag dañ doon sëy seen mag ja bàjjen soxna taxaw woon leen gisoon nañ ne nag lu toll ci 500 millions génne woon nañ ko dépensé ko ci xew boobee xew tamit ki nga xamante ne moom mooy doom ci aw Baba Thiam itam nag noonu mu nekk nag ay mariage yoo xamante ne nag nee nañu ñi nga xamante ne ñoom ñooy milliardaires yi ñooy jàkkaarloo mariage boobee du ñàkk ne daañ leen ko toppal lépp lu fa tukkee ci xibaar ñu dégtal leen ko ci seen chaîne bi nga xamante ne moom mooy Diaspora 221
loolu Mbathio Ndiaye ak ki nga xamante ne moom mooy Bijou Ngoné ba léegi nag pënd ma wureegul ndaxte nag ñu bëri dañuy wax jëm ci li nga xamante ne moom mooy boobee coow gannaaw rek ki nga xamante ne moom mooy Dabaye ba ñu ko gisee muy def ay gaarwaale ak ñeneen ñoo xamante ne nag laali nañ ci mbir ma célébrité yu bëri tàmmu nañ nag maandu ci mbir mi ku ci mel ni ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye gannaaw ba ñu ko laajee jëm ci li nga xamante ne moom mooy coow loolee nee na nag yoonam nekku ci ndax nag coowal milliardaire yoone 1000 francs nekku ci maanaam nag coowal ñu yor ñi nga xamante ne nag ñoom ñu ay baadoola seen yoon nekku ci tey li nga xamante ne moom mooy coow li dafa rek préféré daal di ciy maandu ndaxte nag amul lenn loo xamante ne mën na ko ci wax te day ragal sax bu waxee wax loo xamante ne dafay ëpp jamono jilee moom day gay nee na talul daal di nag dugg ci coowu kenn lenn dong moo ko ñor mooy rek xool li nga xamante ne moom moo neex jëkkëram di Papa Boy Djiné di dox ci li ko neex loolee Ndeye Gueye moo ko xamle gannaaw ba ko suñuy naataango yi impro daal di dékk li nga xamante ne nag moom mooy micro moom Ndeye Gueye moo xamle li ni mel nekk nag ay kàddu yoo xamante ne ñu bëri ci internet yi daal nañ ko ciy félicité ndaxte nag gis nañ ne ki nga xamante ne moom mooy Ndeye Gueye saa bu coo amee rek mu dugg ca di wër fu muy far loole nag nekk loo xamante ne jàpp nañ ne sage décision la def ci li nga xamante ne moom mooy mbir mi. ñu dem ca diwaanu Thiès wax ci mbiri ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Lamine Massaly gannaaw rek ba ñu ko gisee ak ab vidéo ba xamante ne jamono jile mu ngi viral ci biir réseaux sociaux yi moom mi nga xamante ne moom mooy Massaly nekk responsable politique fa nga xamante ne moom mooy ci région bu Thiès nee nañu nag ci vidéo ba gis nañ ko ci nag mu yëkkati ay billets yu takku lool di ay millions di ay dias yoo xamante ne nag jël na ko di ko jébbal ki nga xamante ne moom mooy seenu trésorière vidéo ba nag daal di fës lool ci biir réseaux sociaux yi nekk daal di yëy yàbbi ci mille mbir askan bu Sénégal ca commentaire ñu jot a def jàpp nañ ne Mamadou Lamine Massaly jamono ji dañ ko war a jël tëj ko ci kaso bi ndaxte nag alalu sénégalais yi dong lay jël di ko pasare ci ay meeting yoo xamante ne nag ñu ngi koy amal fa nga xamante ne moom mooy ca dëkk ba ñu bëri jàpp nañu ne nag Massaly mile respecté wul benn yoon ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Sénégal yi comportement bi ni mel du lenn loo xamante ne war nañ ko amal ci ab lieu public bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xamante ni ñoo amal yi les commentaires nee na dañu war a jël ki nga xamante ne nag moom mooy Massaly daal di koy tëj ca kaso ba ndaxte nag alalu càcc la yor jël ko di ko xeexee ci li nga xamante ne moom mooy wàllum politique jël alalu askan bi di ko salfaañee dong moo leen ñor di jël li nga xamante ne moom mooy ay deniers publics di ko dugal ci li nga xamante ne moom mooy seenu guerre mu nekk nag loo xamante ne internet yi rafetlu wuñ ko gannaaw rek ba ñu ko gisee ca vidéo be mu jël ay millions daal di koy wasaare ci li nga xamante ne nag moom mooy ndaje moom mi amoon fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Thiès. càcc bu metti ba moon fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Médina bi suñu génn jamono jile nag xam nañ ñi amaloon bi leen ñaawteef ndaam sax am na kenn ku ñu ci jotoon a teg loxo mbir mi nag mu ngi xew semaine yëlee ñu génne jamono jile nag bande ba teg nañu leen loxo nee nañu nag bande bi nga xamante ne Boy Djiné moo ko jiite woon moom moo nekkoon nag cerveau yi les opération nee nañu nag dañ doon amal yi les ñaawteef fépp fi nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Sénégal bi ci mujj nag ab policier la ñu blessé woon nee nañu nag ñoom ñaar ñooñee nekkoon ay nit yoo xamante ne blessé nañ leen ci kenn ka policier la woon gannaaw ba nag la ñu daal di faj ki nga xamante ne nag mooy policier boobee ki amaloon bi la ñaawteef ñu teg ko loxo nee nañu nag Baye Modou Fall alias Boy Djiné ak ay élément am ñoo amaloon bi la ñaawteef ba teg nañu leen loxo ci ñoom nee nañ sax kenn koo xamante ne nag jot na def juróom-ñeenti at ci kaso bi ak ñeneen ñoo xamante ne nag kaso bi la ñu def kër dugg ak génn dong lañ fa nekk amuñu lenn lu ñuy daw ci li nga xamante ne moom mooy ñaawteef yi ñuy amal jamono jile nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di nag toppee ay chef d'inculpation yu bëri yoo xamante ne nag toll na ci fukk ak ñett nee nañu nag seenub atte yóbbu nañu ko ba ay bés yu ñu dëgmal gannaaw rek ba ñu janoo nag ki nga xamante ne nag moom mooy juge d'instruction bu ñaareelu cabinet bu tribunal grande instance ba nekkee ci diwaanu Diourbel seeni mbir nag dàq nañu ko ba jëmmi jamono ngir àtte leen ku nekk nag xam fan la wànnante du mujjee ki gëtam mu nekk ay ñaawteef yoo xamante ne ñu ngi ko doon amal fépp ci diwaanu Sénégal bi nga xamante ne nag moo xew ca Médina juróon na coow jur polémique ci réew mi waaye nag xibaar yoo xamante ne nag suñuy naataango yu Les Échos fësal nañu ko nee nañu nag Boy Djiné moo jiite woon li nga xamante ne moom mooy boobee càcc amoon fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Médina te ba ñu koy amal nag dijj bëccëgu ndar kàmm la ñu amaloon nag bi le ñaawteef. Diaspora 221
Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et vérifiées.